bismillahir rahmanir rahim barkeb borom Tuuba kawub lambi waa day kaw teewub lambi gaay suuf fobal sab galañ sargal ko mbaa kon nga dal di soof kawub lambi waa day kaw teewub lambi gaay suuf fobal sab galañ sargal ko mbaa kon nga dal di soof te kuñ mas di naw ci mbër ba mbër ñëwee la fay ña juumoon ba mos tarfal ja seen dënn yaa ngi ci suuf dafay mel nu koof moo xam ni jaaxal na gaa yëwey ku songoog subab bi daan ko yaaraw ca mbër ya fuuf na ngeen yem ci parparloo kan gam-gam le waaye ciy ku sàggan ba léew toog moom dalay fel nga dal di boof sëriñ samta seeloon démb jogo nañ ko seeni mbir ña doon gantu xëy nañ boole ñeegale nañ baloof damel yam tasee lakk wuur ya ñay nangu ak ña bañ ëppal wuute nañ ak mucc ña daa gantu ñëpp a xiif warampal yaandoon ak tubaab bi ko daa sonal ba wuñ sax ci duniyaa tey solos ndam sopp ndéef wolof nee na nangooy jël ci ru bañ ña nangu woon gërëm nañ te seen sëd yaa ngi nii réere jur bu duuf karaam ak borom Tuuba gi gaay mu tere nelaw ba nuy gaaru waale yi kaddu ñoo tax ma jug di wax karaam ak borom Tuuba gi gaay mu tere nelaw ba nuy gaaru waale yi kaddu ñoo tax ma jug di wax bu daam kabare ci ndox ku koy tëkkalee ki jën kañaan jël na sa xol mbaate sam xel ba lépp nëx lu yàlla geneen bay seere kuy weddi ak amam danga yàqu yàqoo tax ba ngay weddi may gu sax ku baayam demul maamam demul Bamba dem ba ñëw bu santul bu muy gaaru bu gaaru mbiram torox ba muy tabbi géej mboolem samaam yaa ngi riigu fii bu del see ëndaale ndam yu day nii dan nan ko wax bàyyi ca dodaa songo ña daa daanu ak ña daw ba tey seen géwél yaa ngi di leen way ci bépp gox bu naanaan di daan sargal ko mbaa kon nga noppi far ku gaaru jaloore yi Bamba maa xam nga dootu sax karaam ak borom Tuuba gi dafay wéeta dootu fay ña daa jéema fay ñoom ñépp dem nañ ci seeni pax ku aw ñoñam bañ wisi muy wax waxul lu moy di gaaru jaloore yi Bamba nee leen ko yaay puru ku bañay goneem xaaraani waa jiinara si njël amoo njël te bañ say doom di xaaraani mën la sax ku kabbar ci ndox kabbar ci kaw jéeri doora dem ku koy sakkalum kem juum na ber leen ko doora wax ndaxam Ibra Faateek Ibra Faal rekk fuñ taxaw ku leen yërlu woon booy daw fa ngay bay say carax ndaxam Ibra Faateek Ibra Faal rekk fuñ taxaw ku leen yërlu woon booy daw fa ngay bay say carax
bu leen déggi tëkkaaleeti koo xam ne ay suqam dañuy daane waa day réew mi gaynde mënut sandax wa man yulqini fil bahri rawman li qurbati fali min ilahi rawdu sayqi Bamba ko ndamal Bambali day waame wuy dotte waaju xam dafay génn taataan ay ndabam dootu ñàkk ndox te ngeen wàññi sos yeeg duur yi Xaadim du seereloo ci ay taalu beem ascam ku dul yàlla maa ko wax ku koy seere ko xadimam li Mustafa ku bañ muy xadimul maay loo seere yaa ko wax ñal bul dañal xalimak way ca lef ma ñuy tagge daamu sëriñ bu mag ba fa Tuuba rijal ya moom lañu taamu moo jar di way ak a sargal ne ñépp kenn voilà ñoo ngi sàkku rek ci mbooloo mi ñoom ñi nga xamante si ànd nañu ak préfet ñu agsi ñu dalal leen en attendant préfet agsi ñu ngi nuyu Serigne Khadim Thiam moom mi nga xamante ne si ginnaaw yàlla ak yonent bi bu liggéey bi accès fii Serigne Khadim Thiam nii la ndaxte da ko daan def ca Mbuur am benn bis waajuram di bàyyi Njaag Thiam dem fekk ko Mbuur ñu koy defee journée xasida comme niñ koy defee ci dëkk yëpp mu daal di ko Thiam lii de yell na lii de baax na waaye boo fexe woon ba mu agsi ngaay day ca lay gën a ndaxte dëkkoo Mbuur ngaay bi dëkk ci la déggee ndigalu kilifaam daa di dikk fii ci ngaay woote bi journée xasida ñu commencé koo paas benn paas ñu koy doon defee ca kaw taax ma yàlla def ñu def fa ay at doog koo wàccee ci ëtt bi waaye bi ñu ko wàccee ci ëtt bi tamit def ko fa lu tolloo ñaari at ba ñetti at daal di koy génne ci buntu kër gi kon ku nekk ci ñun bis bi nam daan mel ci buntu kër googee ñu dem ba sunu borom dogal ñu may ñu kër xasida nabi yi bis bil fekk maa ngi fi tagg daamu ak kaadala may rabin dim yu naanu maraaw ala nabi yi bis bil fekk maa ngi fi tagg daamu sëriñ bi meew mu neex mi mu nu nampal jik nanu doy nanu temoonu màggal ku mën la rekki nga muk malaaka bam sew mbaate nga bewloo ab yonent bam bew say pexe mën la tee nu gëm sëriñ bi suñ xola dee